doon yokk alal mag yi wala dafa bëggoon alal yi bu yokk moom muy dugal ci poosam doy na waar de mais nag réew mi ni mel quoi saa yi moom kàddu gi am na fi doole bu baax a baax waaw bu dégg nañ revue de presse dégg nañ marché noir yeeg yëpp dégg nañ problème mu Gaston Mbengue ak Malick Gakou gis nañ tamit ay ñoom Déthié Fall ak nemmeeku tur beeg yëpp mais gis nañ ni Macky Sall moom bu sañoon réseaux sociaux yëpp ba ci jumaa ji nga xam ne cool yi amoon na fa tamit gis nañ cool ak yëpp mu nekk yoo xam ne doy waar la am na xam ne ku nekk mën na cee seetlu tamit parce que tamit Sénégal instant yi benn côté xaw na bëri ay pëccoxoo benn atamee mais tamit suñu nguur gi dañoo desee liggéey quoi ñoom ba léegi wàllum wàññi dund gi boobu jàppale leen fu mu toll nga ba xam si côté nit ñi nekk wàññeeku na wala te am côté yu wàññeeku ak yu wàññeeku ñun de côté bi ñu nekk moom suñu dund wàññeeku gu fi xaw ma nag waaw mu nekkoon seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax di leen jaajëfal ñi am contentement bu baax nag daaw di ñaan ñuy comprendre rek xam ni dañuy jéem rek waaye mënaguñu waaye yàlla na yàlla def jàmm